bind ñett alphabet yi ànd ak ay woye. bi ñu ci njëkk a tudd mooy alphabet yu grec yi. lu jiitu xarnu juróom-ñett li jiitu xarnu juróom-ñett njëkk sunu ère, grec yi dañ doon àbb alphabet yu phénicien yi, ñu daldi koy tënk ci seenu làkk di ko jëfandikoo. ci diirub lool nag ñu sos yennaat ci seen ay alphabet yu bopp yoo xam ni làmboona ay woye ak ay coowaan suñu jëfandikoo ci seen jeexit ya ci bind. noonu lañ ko soppee nag jële ko ci phénicien daldi ko yóbbu ci grec. waaye nag loy yi nekk ci alphabet yu grec yi moo gi nekk ci alphabet phénicien yi benn la. ñaari alphabet itam ñoo bokk benn tëralin. grec yi nag dañ doon jëfandikoo loy yu phénicien yi ngir seen woye yooyu, ndax loy yu phénicien yi daa am yoo xam ni grec yi ñoom amuñu ko woon, daa am coowaan yoo xam ni grec yi amuñu ko woon. grec yi nag mënuñu woon a tudd yenn naati waat yi nga xam ne dafa tàmbalee coowaan. loolu moo taxan ñuy jëfandikoo woye ngir mën a jëfandikoo loy wu ne kàddu lay taxawaayu ndéggat. lettre yi loy yi itam taxawaayu woye ci grec. ci niral grec yi amuñu woon taxawaay ci suñuy tudd wala suñu bëggee wax loyu h loyu h. loy yu phénicien yi nag moo ngi tàmbalee woon alef, alpha moo ngi tàmbalee woon alef et he mujjee nekk alpha. bu dee grec gi nag e dañu ko mujj tuddaat weneen tur di ko woowe epsilon. moom lañ doon tudd ngir mën a teewal woye yi wala boog woye a ak woye e ci bërëbu coowaan yi. ci bërëbu coowaan yi ak h yi ak h ak yokkuteg wala jëm kanamuk bañkat yooyu yépp ak li ñuy def lépp seen liggéey bi ak li seen liggéey bi di rëy lépp defu dolliwuñu lu may juróom benn ci fukk ak ñaar ci woye yu grec. waaye grec yi yokk nan yennaati kompañ ak yennaati coppat lu mel ni ki lié wala u wala o bi nga xam ni moo mujjee nekk oméga ci yennaati mbir yi. waaye terewul saa su ne ñuy yëg ni am na ak wàññeeku, am na ak mànkite ak wàññeeku xam nga nu koy waxeeti lu mel ni ki a ak i ak u yu guddi yi. ay coppat yu baree bari ci alphabet grec yi yokk nañ ko ci. benn bi li ñuy tuddee grec occidental wala chalcidien ñoo ngi ko doon jëfandikoo nag ca sowu bu Athènes ak ca bët saalum bu Italie. am na nag yennaati coppat yu ràññeeku yum fes bu nu xoolee
fa ñuy tudde grec oriental. ñu néew ci Asie nag doon nañ ko jëfandikoo ñu di ko tudde grec asiatique. loolu nag daanaka mën nañ ni mooy tolloo Turquie fi ñu nekk. Athènes yi nag daal dina ni miin coppat yooyu xew li tollook 400 at njëkk juddub Jésus. yennaat ñi des ci kere gi di leen toppandoo ndànk-ndànk. ginnaaw bi nga xam ne nag phéniciens yi ñoo ngi binde di jële ndeyjoor jëm càmmoñ, kere gi ca mujj ga danoo jiim sofaan ba. bi phéniciens yi di binde muy jële càmmoñ jëm ndeyjoor. lu bari nag ci loyi kere gi danoo nuroo ak yu phéniciens yi. yenn yi nag dañ leen a inversé, muy dañ leen a jàllar bi juutal leen daal di soppi seenu mbindiin. ginnaaw bi nga xam ne ñoo ngi def seen coppat yooyu ci bind jële ci wàllu càmmoñ jëm wàllu ndeyjoor. ca noona nag la alphabet gi rek mujjee nekk cosaanil mbind yu bari ca tugal. alphabet yi njëkk yi nga xam ni dun ay grec yu set ñoo ngi ne fekkan mbaax ci bët ca soowu Méditerranée fa nga xam ni layu ñuy tudde état moo fa nekkan ci wolof, maanaam h. moo mujjee nag nekk Italie gu njëkk ga. lañuy jëfandikoo ñu di ko tudde alphabet romain. bu dee dialecte grec bi nekkan ci orientaux yi amun woon muy h, wala sax ñu jàppe woon l'état li ñuy tudde état niki ab coowaan. waaye ci ginnaaw ba nag am na njokkute ci ay coppat yu bare bare ci leen feeñale alphabet galagolitique, alphabet cyrillique, alphabet arménien, alphabet gothique wala gothique nga xam ni ay loyi grec lañuy doon jëfandikoo ak loyi romain yi. mën naa nekk mooy alphabet géorgien. am na nag yeneen xeeti bind yu yees yu yokk yoo xam ni wàññi nañ ci yu bare bare, lu mel ni ki alphabet mandshu nga xam ni mu ngi bàyyee ko woon ci abjad yi Asie sow bi doon jëfandikoo, Asie sowu jant. ak yennaat ci coréen yi saa Corée yi ñu gën a leen a xam ci hangul. ñoom nag toqunu woon ci kenn, danoo jëfandikoo woon seen gis-gis ci seen cosaan. ay gis-gis la woon ak ay waxtaan yu amee woon ca Labykithas ci Asie bët Saalum. bu dee alphabet géorgien moo ngi bàyyeekoo ci yennaat ci famille arméne yi, waaye nag grec yi dañoo jeexital lool ci moom. lu bari ci wàlli bindi ni ni jëfandikoo ci grec lenn ni xaaji 12 la ci bindiinu hiéroglyphe. dañu ko doon jëfandikoo ngir mën a dalal wala ba ngir mën a jëfandikoo xam ma nu ma ko mën a wax ngir mën a waxante jëflante
ak alphabet copte bu Égypte gu njëkk ga ginnaaw ba ñu kereel ko ay silab mu mujjee nekk loy silab maanaam loy nosale